alquran mi day sab téré la yow muhammad waye téré sa xet wi lepp lay julli ñepp yi senu téré te ëlëk yow ak ñom dess na leen laaj sen digënté ak téré bi kon téré bi ëlëk luñ ñuy laaj la su nan lañ ko jappé won nan lañ ko jàngé won nan lañ ko xamé won nan lañ ko jëfé won nan lañ ko samé won lepp da ñu ko laaj Bismillah min ash-shaytan ar-rajim Bismillah ar-rahman ar-rahim Alhamdulillah rabbil alamin Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim Assalamu alaykum wa rahmatullah Mbokk julidi gannaaw biñu santé suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci ab yonentem sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu leen nuyé ñep leen wax assalamu alaykum wa rahmatullah dil ci ben yon and ak suñu sen bi di mbs tv fasiyene and ak yeen تفسير القرآن الكريم تمعي بوك أجيين لابدنت ليرلنت لن سيتير سن برم بي سبحانه وتعالى MBS TV Senegal لا شين pour tous موي تيري بو خامني نيكو شيخنا القديم وخه لي تخ سن برم واتيكو مو ني جيفيكو فإنه ما أنزل إلا لتعمل به نينا يالا ما واتي تيري بي واي لين تاخول نك لول رك ني جيفيكو مو ملني بالا نكاي مانا جيفي فاو ني خامكو ناخ ليغا خامول مانوكو جيفي موتاخ سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سن بوروم وخون كو نيكو وانزلنا اليك الذكر لتبين للناس man yalla ma wacce ci yow téré bi ngir nga léral ko nit ñi kon léral ko du mëna ñak ndax moy tax ñu mëna ko xam won ko jëfé mbokk yi yitté wo xam li ci téré suñu borom bi mu ñu yonné amna solo lool ndax kenn ku nekk suñu bo ñëwé sa kër ñu jox la benn bataxal nela bataxal bi day dañ la ko fe yonne sa ginaaw mi ngi ni lay nek sa yitte ju ndek moy fasene xam bataxal bobu lan mo ci nek dang ko jël jëm ko jangal sa bop boko mënta jang nga juk dem séti ko lako jangal man kat dañ ma yonne bataxal bi xam lu ci nek lan lañ ci wax kon non nga ko yitte wo bataxal bobu ñu la yonne ta xamoo lu ci nek ki di alquran alkarim moy bataxal bu mag bi moy lettre bu mag bi moy message bu mag bi ñu suñu borom yonne ta waxna ci bir ne wa innahu la dhikrun lak wa li qawmika wa sawfa tusalun alquran mi day sab téré la yow muhammad waye téré sa xet wi lepp lay julli ñepp yi senu téré té ëlëk yow ak ñom dess na leen laaj sen digënté ak téré bi kon téré bi ëlëk luñ ñuy laaj la su nan lañ ko jappé won nan lañ ko jàngé won nan lañ ko xamé won nan lañ ko jëfé won nan lañ ko samé won lepp da ñu ko laaj ëlëk won nañ ko xam bu baaxa baax tay lepp solo ci ñun dañ bëgg ko lool tam gën ci ñun di ak ñub xam téré bi te jëfé ko bokku na ci likoy mayé njub ndax téré bi moy njub gi mo ñuy xëc yi jëmé ñu ci njub ga gëna mat njub ga gëna dëgër inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam mbokk yi ku ne nit ne jangoro ne febar nit day am jangoro yi biir ngir dafa am jëmmi biir
sa jëmmi biir ji day am ay fièvre biir waye nit day am jangoré biti ngir dafa am jëmmi biti sa jëmmu ji nga xamné buñ ko xolé gis ko buñ ko lambé daj ko moy sa jëmmi biti ji momi dafa yek ay fièvre di tawat waye tawat yoy yep di tawati biir di tawati biti sun borom néna waccana ci alquranul karim luko mëna safar وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وكنا سيتيري بي لو خانتني ني دا مانا سافر جانغوري بيري واي دا مانا سافر يت جانغوري بيتي تيت دون يرمندي سي نيغم كون لول الشيخنا الخديم دان واخ نان هو الشفاء من كل داء واي نك لمن عليه اعتمد اوكي القران دي دي سافر بيب جانغورو سافر سو جانغورو دوم مانا دون جانغورو يارام جانغورو خيل جانغورو خول جانغورو رو جانغورو دوم مانا دون القران دا كاي سافر واي نه سي كو نه كوكو گم تي سوكنديكو سي خام كو جوكو جيفي كوكو لا مانا جارين دار ادوخ يونتي بي دون واخ نان أشراف أمتي حملة القرآن ني گنا تيد سي سما خير وي موي ني موكل القرآن الكريم نيو موكل نيو خام ني كوي جيفه ньоญو ньо گنا تيد سما خير يونت بي دون نيو سانيو باخا باخا باخ سي ني كوي جانغ موم تيري بي امنا فوم واخي ني اقراؤوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه دلين جانغ القرآن داخ ألك يوم القيامة موي نيو رامو نيغا خانتني نيوكو دون جانغ رامو اي غايام رامو اي صحابة مو القرآن الكريم واخون نيت دا نادم وايي نالين بايي ñaar yo xamne so ngeen ci jappé sama ginaaw du ngeen reer moy kitabullah wa sunnati ngeen jappé tire suñ borom bi ak sama sunna moy sama jëfin ak sama waxin su ba du ngeen reer mok kon mbokk yi tire bi tire la bo xamné madna fonk lool kon sar bi nek suñ kanam ñu fasiyene ko and ak yeen tay ji fasiyene aljuma ju jot ñu and ko ak yeen ci scène bi di MBS TV kon kemp ko xamne jon nga ci lien bu ñëkk bi rek nga fexé ba abonné ci bo abonné rek aljuma ju jot da nga mëna am leçon bi nga xamne mo top ci bi nga jangol kon sa biñ timni muy suratul fatiha fatiha mbokk yi di sar bo xamne bari na ay tour lool des nako wowe suratul fatiha moy bi gëna siw xeyna ndax lan ñu tuddé ko al fatiha moy tek mana aji ubbi fatiha day sar bo xamne sa ñuy jang al qur'an ci bir julli mom moy ubbi julli salaka bu ñëk gëdaw kabar rek fatiha ngay jang mom moy ubbi ñang mi ci julli kon loolu tax ñu tuddé ko al fatiha aji ubbi ci waye mbokk yi fatiha mom lañuy tuddé umul kitab umul kitab muy ndayu téré bi ndax lepp téré bi mi ngi ci bir fatiha fatiha moko umb kon mom moy ndayu téré bi moy fi umbu alquranul karim da len ko tuddé alhamdu ndax ni mom mo tambali sar bi alhamdu ni tuddé ko bat bobu wax saru alhamdu da nga tuddé ashifa sar bi nga xane fay safara da nga ko tuddé kon tambali gi mu tambali téré bi buñuy bind kamil bi mom lañuy ñëk bind buñuy jang yit mom lañuy ñëk jang loolu tax nañu tuddé ko umul kitab ndax ñëk gi ñëk manasi mom muy sar bo xamné bo setlo julli juroom yi
julli gu ci nek dañ ko sa jang ñaari yoon muy ñaar la kay ñeeki kon juroomi ñaari aya la yu ñuy jang ñaari yoon ci julli gu nek ci julli juroomi kon ñu tuddé ko sabbu al matani mu bokk ci ay tulam muy saaru mag buñ dello ci hadith yonenti bi kiñ wax abi sa'id ibn al mu'alla ne yonenti bi fa waxon nema ina la jangal sar wi gëna mag ci alquran ba li ñi gën jakk ci kon non la ko yonenti tudde won sar wi gëna mag ci alquran ina la ko jangal yow abi sa'id ba li ñi gën jakk ci neena biñ dée bay gën man wax ya rasulullah yow yonent yalla bi dang ma waxone ba li ñi gën jakk ci day nga jangal ma sar wi gëna mag ci alquran al karim munima alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'ul mathani wal qur'an al azim alladhi utitu limo sar bo day moy fatiha moy alhamdulillahi rabbil alamin ene mom moy sab'ul mathani moy alquran dima yalla mana jox mom moy sar bo lepp alquran mi ngi bir sar bi tayunt bi neena ما أنزل الله في التوراة ولا في الإنجيل مثل أم القرآن سن بروم واتيوت سي التوراة واتيوت سي إنجيل بن صار بملني فاتحة الكتاب التوراة ابتيرل بو جوغون سن بروم مو جوخ يونت يالا موسى إنجيل دون ابتيرل بو جوغي سي يالا مو جوخ يونت يالا عيسى واي يونت بي نيل نياي تيرا يويو ak lañuy bari bari ay sar amul su wenn sar bo xantani ni melni alquranul karim amul sa jeen teel yoy kon fatiha kon saru mag saru ris jeen ñu abi sa'id mu wax ni bis dañu and di tukki dem ba sori am ku ñu dogale ben jambu jigen waxani dekk bi ngeen tollu day kilifa ko dekk bi jand ko mat fofu ñu ni son na lol ñu bëggoon sëri amna ci yeen ku mëna luggu wala ku mëna moccu mu dimbali ñu ci neena kenn ci ñun sahaba yi jog and ak mom dem ba ag ci ki jand ji mat mu jang fatiha dal ko koy luggal fatiha la jang ñaan ko ci dangal ji wacc ah neena kilifa dekk ba may ko fanweri xal jox ko wexal fanweri xal may ko sahaba yi na wadi yow kan nga nek am moccu kat kan nga nek ab luggu kat waye li dey duñ ko jefandiko mukkuti agunt yoonte bi ba xam lan la ci at bi ndike waxu yoonte bi netale ko muneko wadi yow kan mo la xamal ne la fatiha da fay fajj ku la xamal lolou ne fatiha day fajj ku la ko wax da ne seddel len xari te jox ma ci sama wal kan gis nga fatiha liñ waxon sank ne safara da fay safan day fajj lola bokku na ci li nga xamne firnel nako ibn abbas mi ngi netali di wax ni sayyidna muhammad ak sayyidna jibril biñu ande ci dañaan gi dañuy dem ba yagg ñu dégg maana benn fëgg gu xumb xumb si kaw asamaan fëgg gu xumb nee na jibril téen wàccewaat batam daan ne muhammad séet naa si asamaan de ñu ubbi fa bunt boo xamante ne nii musta ubbeeku ba ma ko xamee ba tey ji bunt boobu musta ubbeeku menn malaaka daa di wàcc maanaa si bunt boobu ubbeeku daan ne yonente bi maanaa abshir bi nuuray ni bégal yalla joxna la ñaari leer benn bi moy leeru fatiha benen bi moy leeru aya yi muju ci suratul baqara sa yoko jange lo ci ñaan yalla mu jox lako dok yu kon fatiha amna doole lol neena ko yalla joxna la ñaari leer yo xamne benn bi moy leeru fatiha benen bi moy leeru aya yi muju
ci suratul baqara ñaari leer yoy day so leen jange los ñaan yalla yalla joxlo kon nañ fonk jang fatiha di ci ñaan timit suñu soxla ak di jang ay yi nga xamne ñoom juusi suratul baqara ngir di ci ñaan suñu soxla kon fatiha magna mag go xamne motax li gëna mag ci jami yalla yi lepp luñuy jamo yalla li ci gëna mag moy julli as-salatu a'zamul ibadat julli mom gis nga fatiha du sa ñak fatiha lu mag la nga xamne su de abu hanifa mom ci mazhabam abu hanifa kenn la ci borom ngir yi mom ci am ngiram mom nangona nga julli go xamne du am fatiha da tuté dana bax mom nangona lolu da xam neena li am soore moy julli gi mom nang ci jang alquranul karim ya xamna da ngay jang mom la jëfëndiko rek faqra'u ma tayassara min alquran jang len rek la jappandi ci yeen ci alquranul karim kon su fatiha jappandiwul te len jappandi it mom gis gisam moy suba julli ga dana bax ak ben hadith bo xamne yoonte bi da am kum don jangal julli da gis waji julli nam julle baxul bim semele mu woko dan nako ni lañuy julle dan nako da ngay yene nga kabbar so kabbar ya nga jang li nga meuna jang alquranul karim abu hanifa ne gis nga fofu yoonte bi tudul fatiha dafa na rek waji nga jang li nga meuna jang alquranul karim kon mom ci gis gisam moy fatiha ji meuna ñak ci julli gi do tem bax waye nak su de mbokki manay ngire mi dess muy mbokki muy imam malik wala imam shafi'i wala imam abu ahmad ibn hanbal ñom ñet ñom dañu wax ni fatiha julli gum amul julli ko du bax wala tujzi'u as-salatu bidunha julli mën ta bax mukk su fekente ni fatiha amul ndax yoonte masna wax ben hadith bo xana waxon ni man sala salatan lam yaqra fiha bi ummi al-quran fa hiya khidajun kep ko xamne julli nga ak julli go xamne jango ci al-quran al-karim su julli gogu mana matut julli gi manke ne kon julle gi ngir mu bax faaw mu am mana fatihatul kitab yondi bax na yit la salata liman lam yaqra bi fatihatul kitab julli mën ta wër julli mën ta bax su fekente ni jango fatihatul kitab kon mbokki la kulli halin nit ki mana faaw rek muy jang fatiha ak jullem soga mëna bax ak jullem soga mëna wër fataha ji manam dusi mënta ñak la ci julli mu melni kon suñu bind bu ñëkk da lañ ko mëna taxawal fofu ngir mëna dugg ci suñu bindu ñaarel kon mbokk yi ñu ngi won rek ci fataha diko waja tafsir ba ñu leen waye nak dayom ak tollu wayam ci téré suñu borom bi mom fataha kon ci bind ñaaral bi nak dañ ñew dugg ci sar bi xol lan la ci yalla wax alhamdulillahi rabbil alamin yani yalla dafa ñu degg dafa ñu ak top wassalamu alaykum wa rahmatullah jajeufal len ci tewlu bi fatali len ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ len rëcc ci suñu programme